salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi fii ci télé bi nga xamante ne mooy Barham Yéene TV ñu am mbégte ak contentement ñëwaat ànd ak yéen ci bés bi nga xamante ne l'islam du ko fàtte waaye faydu tijaani du ko fàtte waaye tarixa tijaan du ko fàtte ndax lan ndax li nga xamante ne képp koy yëngatu soxla nga ko mooy lan mooy communication boobu nag li ci jiitu mooy teg li nga xamante ne moom mooy télévision boo xamante ne allah kulli alin lépp lu jëm ci say programme ak ci say yëngu-yëngu dina ko mën a jàllale loolu nag moom moo ñu indi fii nga xamante ne mooy bërëb bu mag bi nga xamante ne mooy grand théâtre muy salle bu mag a mag a mag waa faydu tijaan yi ànd jël ko pour lan pour def li nga xamante ne mooy levée de fonds nag boo ko déggee mooy dajale jumtukaay yi nga xamante ne maa xam ci matériel la moo xam ci xaalis la moo xam ci xam-xam la pour lan pour mën a jëmal li nga xamante ne mooy télé boobu nga xamante ne mbokk taalibe yëpp ko doon xaar adduna yëpp ko doon xaar waaye rawatina waa kër Mawlana Cheikh Ibrahim yëpp doon ko xaar muy Medina Baye TV tey nag loolu moo ñu indi fii nga xamante ne moom mooy grand théâtre ñu ci ànd ak sunu caméraman bi nga xamante ne moom may gunge saasu ne muy Omar ak ki nga xam ne moom moo koy assisté tey nag lii lañ fas yéene ñëw indi leen incha allah rabbi وهل لفؤادي دواء سقام عراني أشد سقامي بين فدائي غرام دوائي شهود ومن أين هذا طبيب إمام waaw mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen bi di Barham Yéene TV yéen a ngi ba tey ci coulisses yi nga xamante ne moo nekk ci événement bu mag boobu nga xam ne mooy levée de fonds ci télévision bu mag boobu nga xam ne mooy Medina Baye TV tey nag ñu toog ak ki nga xamante ne duñ ko présenté kenn muy suñu papa suñu sëriñ suñu soppe di papa Mahdi Ibrahima Niass di doom ci Cheikh Ibrahima Niass teewal fi ki nga xam ne moom mooy xalif bi ci li nga xam ne mooy levée de fonds Medina Mawlana Cheikh Ibrahim tey ji ñu koy laaj rek ne ko papa ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la ñaanal yàlla tamit di sàkku ci yow ñaan di am mbégte loolu jàkkaarloog yow ci chaîne bi nga xam ne mooy Barham Yéene TV di la laaj rek sa impression ci li nga xam ne moom lay tàmbali tey muy levée de fonds bi nga xamante ne moom moo war a ànd ak li nga xam ne mooy télé boobu di Medina Baye TV pour jàppale ko ci yëngu-yëngoom pour li nga xamante ne moom la war a liggéey mu mën koo liggéey ci lu yemb. aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu ñu lay fay di nuyu mboolem jullit yi fépp fu ñu mun di nekk di sant yàlla bu baax ci yi nga xam ne yàlla ñu koy defal waxtu ne ñu janoo ak moom di ko dund muy di gën a yaatal pays Cheikh Ibrahim ci ànd jokkoo di dimbalante wa jamono muñ jamono sant tamit ñu fësal suñu sant yàlla bés boobu nag tey bii ci bés yooyu la bokk nga xam ne dañu sant yàlla ci liggéeyu Baye ni ñu gën a ubbeekoon ndax Baye créé woon na sa benn journal tuddee ko Ifriqiya Muslim les musulmans d'Afrique xalifa bi tey di Cheikh Mouhamadul Mahi moom la defoon pour mu nekk directeur bi ba am na benn numéro boo xam ne sax génnoon na ci waaye lu nekk rek borom su jotee dina ko jël c'est lii ci loolu la bokk parce que suñ demee ba nga xam ne loolu ñëwaat na ba nga xam ne ci xilaafaam la nekk directeur ba kon ba tey moom la mooy directeur bi rek waaw télé bi tamit su fekkee ne dañ koy ubbi ci ndigalam mu ci doon dox xam naa ci lu bari mu ci dox ba mu agsi fii loolu sant yàlla la te comme moom jàngalekat la te jàngalekat lépp lu muy jàngale daf ko war a jotal wa daayan ilallahi bi iznihi lépp rek mu ngi jugee ci mbooti yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax lii yëpp lu amoon la waaye dafay répété wu rek waaw l'histoire se répète Baye moo daan enregistré ay kasetam di bind ay téeréem pour xam-xam bi àgg fu ne tey xam-xam bi dem na ba nga xam ne àddina bi yëpp ñoo ko soxla kon war nañoo am télévision boo xam ne moom tam daf koy tasaare ci àddina télévision boobu nag dawut pour Baye dawut pour njabootam famille am waaye dafa doon pour moom
pour njabootam ak pour mboolem jullit su ma ne njabootam nag taalibe yëpp laa wax waaye suñ ne jullit yi nag moom àddina bi yëpp ñoo ko moom kon lu mel noonu suñ koy ubbi dëgg-dëgg lépp luñ ci digle rek dañ ko war a def pour mu sotti moo tax fonds yi ngeen wax nii gisoon naa ñu ubbi def levée de fonds Medina Baye boo xam ne Cheikh Mahi Cissé moom moo ko amee waaye xam naa li yëpp dafay wéeru ci loolu rek pour liggéey bi gën a yaatu moo tax su ngeen gënee jokkoo xam naa yëpp dana gën a yomb liggéey bi dana gën a yomb ñu oo mboolem taalibe yi ñëw pour kenn ku nekk rek yéene boo ci am ci xam-xam ci am ci kàttan ak ci man-man yëpp ñu ngi lay oo pour nga ñëw def ko ci parce que defoo ko ngir kenn lu dul kii ngir Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu kon naa loolu ñu leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla defal tawfiix ba ñun ñëpp ñu janoo ak moom ak suñuy njaboot ak seen njaboot ba pencam yàlla bu mu doon luy taxaw waaye na yàlla na doon luy continuer rek jërëjëf papa vraiment kontaan nañ ci kàddu yi te it wax nga ñu loo xam ne ñun xamuñu ko woon mooy Mawlana Cheikh Ibrahim ndekete moo njëkk a initier mbiru communication ndax journal boobu nga wax ne créé woon na ko ba dénk ko ki nga xam ne tey jii moo jëmmal lii nga xam ne mooy Medina Baye TV kon dañuy wax ne ñaanu Mawlana Cheikh Ibrahim bu nangu la rek waaye ci kim nangu mooy ci kim ko dénkoon démb tey jii moom moo géré tey kon mbiru Cheikh Ibrahim amut li xilaax amul hasard amul dara léppam baatin la te tamit kanam la njëlbeenam moom mooy mujjanteelam comme ni mu koy faral di waxee rek alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi am contentement bu baax vraiment jàkkaarloo sa jëmm ji déglu ndax xam nañ la ndax intellectuel nga ndax ñu ngi lay suivre bu baax a baax gis nañ livre yi nga xam ne tamit yaa ngi koy bind yooyu yëpp vraiment ñu ngi ciy bég bu baax a baax xam naa bés du ñàkk dinañ la seet si incha allah rabbi def ak yow jotaay bu yaatu ba gën nit ñi gën a xam li nga xam ne moom moo nekk ci ginnaaw Papa Makhdy dëgg jërëjëf Cheikh bi ñu ngi lay ziar baax jërëjëf alhamdulilah. waaw ba tey rek ñu ngi ci coulisses yi nga xamante ne mooy levée de fonds bi nga xam ne mooy Medina Baye TV vraiment ñu ngi ci ànd ak nag ki nga xamante ne ñëpp xam ràññee nañ ko ci homme de média bi mu doon waaye tamit ci oustaz bi mu doon waaye ci borom xam-xam bi mu doon waaye tey nag dañ koy jël ci casquette bi nga xamante ne mooy casquette homme de média bi nga xam ne moom la doon mu wax ñu ci li nga xam ne moom mooy levée de fonds bi nga xam ne moo jëm ci télé bu mag boobu nga xamante ne mbokk taalibe yëpp ñu ngi koy xaar waaye jullit yëpp ñu ngi koy xaar waaye tarixa tijaan ci boppam ñëpp ñu ngi koy xaar moom wax ñu rek moom lan moo ci impression. waaw jërëjëf ñu ngi sant yàlla di am mbégte ñëw ci bés bu tedd bi nga xam ne sëriñ bi di Khalifa Baye Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass moo ko woote tey ñu ngi ko fi séentu ay orientation mitim ci bés bu tedd bi bés bu màgg la nag ci ñun bu ma waxee ñun mooy mbooleem njabootu Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu te njaboot gu mag gi laay wax mooy doomi deret yi ak doomi rox yi ci fuñ mënti nekk ci àddina ñu ngi doon xaar bés bi mooy ñu am benn télévision boo xam ne jàpp nañ ne solution yi bàyyi am pour àddina mën nañ ko fa jaarale pour jokkale ko àddina ñun gëm nañ ne àddina bi jafe-jafe yi fi nekk am na ci solution yoo xam ne état yi ñoo ko moom ñi nga cay bay seen waar waaye am na li ñuy wax réponse doctrinale pour régler yenn problème yi gëm nañ ne Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass am na ko léegi nag ñu am place boo xam ne fa la ñuy jaarale jàngale yooyu am ay techniciens yoo xam ne seen xam-xam foofu la màcc ku ciy dox duñ man lu dul rek ñëw taxaw jàppale la ci li ñu man surtout nag bi nga xamee ne ndigalu xalifa bi génn na ñu ngi ñaan ñëpp rek ñëpp dugal ci seen loxo mbir mu nekk rek dana am ñoo xam ne ñoom lañ koy teg ci seen loxo ñu saytu ko waaye nañ xam ne itam ubbi nañ loolu laa dégg ci ñi nga xam ne mooy comité d'organisation bi comité de pilotage bi dégg naa ci ñoom kàddu yooyu ne du tee ubbi nañ itam pour mboolem fu technicien nekk mboolem fu borom xam-xam nekk rek ñëpp dugal ci seen loxo ñii seen xam-xam lañ ciy dugal ñii dugal ci seen i ñàkk waaye ñii dugal ci itam seen i alal ñëpp rek la ñuy ubbeeku pour ñoom ndax lii nii lu ñor Mawlaay Cheikh al Islam moom dafa am suma benn nijaay xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass yàlla na yàlla yokku leeram daf ma wax ne ma bi ñu amee indépendance rek daanaka ci tukki yu njëkk yi nga xam ne Cheikh al Islam def na ko dafa daal di commencé ut ay émetteur pour defar rajo bi mu yegsee nag lañ ko xamal ne ko tëddeewul loolu parce que boobu Sénégal presque benn rajo moo fi nekk rajo national moo fi nekkoon alors moom ci temps boobu fekk na ko mu ngi dox ci rajo privé
donc kooku bu fekkoon bi jamono yaakaar naa ne romb nañ télévision bu yàgg parce que 60 boobaak léegi 60 quelques années ku ci doon xalaat rajo privé boo fekkoon si jamono bi yaakaar naa ne waxi télévision waxatuñ ko moo tax ba rek ñi ngi sant yàlla lu jot yomb xëy na léegi lay door a jot ñi ngi ciy ñaan daal di ñaan ñëpp itam ñu ñaan ci def ci itam seen xam-xam ak seen man-man. mu nekk kàddu yu am solo mu wax loo xamante ne Mawlana Cheikh Ibrahim moo ko njëkk a jiite ndax dégg nañ ci waxtaankat yi ñu ne bu bàyyi daan bëgg di waxtaan day woote ne ndax enregistrement bi démarré na bu tegee enregistrement bi ñu xool ndax enregistrement bi taxaw na bu tant que commencé wuñu enregistré bàyyi daawul tàmbali wax kon kooku xamoon na ne waxam yi dafa war a nekk waxam yoo xam dafa war a tàlleeku waaye dafay méngoo ak jamono saa su nekk waaye xamoon na ni tamit dayoo communication parce que xam na ni communication du sa jamono kese waaye pour jamono ñëpp la waaye loolu tamit dafay wane ni ubbeeku bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim amoon na ko ci mbirum communication waaye tey li mu lay laaj rek mooy communication bi tey jii télé bi tey lan la nar a def ci liggéeyu Mawlana Cheikh Ibrahim. waaw man jàpp naa ne télévision bi nga xam ne moom lañ dégmal muy projet jàpp naa ne mun na génne lu bëree bëri loo xam ne ci benn cadre bu xat la leen am na ci lu bëri loo xam ne mi ngi ci loxo yi mi ngi ci kër yi mi ngi ci mbiri borom xam-xam yi gëm naa ne am na ay cassette yoo xam ne ay waxi bàyyi la mi ngi ci ay famille mi ngi ci ay nit bu ñu amee foo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk nag loolu ku nekk am sa biir kër mën nga ko génne ñu partagé ko addina bi jëriñoo ko ndax comme Baye dafa ñëw pour moom moo ko waxal boppam nee na dafa ñëw pour jàng damm bi jàpp naa ne génne ay jàngaleem njëriñ lay doon ci àddina yëpp yàlla nañu ci yàlla may tawfiq incha allah. waaye beneen question bi rek mooy est-ce que dañu war a yem ci télévision rek est-ce que tamit waruñu ko yaatal ci rajo tamit est-ce que ñu ngi préparé pour ut beneen signal boo xam ne signal rajo lay nekk mu nekk rajo tamit Medina Baye. waaw loolu mën naa nekk jàpp naa ne itam techniciens yi ñu ngi ci liggéey xam nga dafa am comité boo xam ne moom lañ ko dénk mooy comité de pilotage bi te ñi ci nekk xam naa leen ñu ci bëri kon xam naa leen xam seen i tur xam liggéey yi nga xam ne ñu ngi ko doon def Cheikh al Islam ba muy yëngatu itam bu ñu waxee média ak communication tënkuñ ko ci benn médium rek waaye ñi ngi wax mboolem jumtukaay yi nga xam ne rek jumtukaay la yu mën a jottali xibaar Cheikh al Islam mi ngi dalee woon ci benn enregistreur benn magnétophone indi ko Saalum suñu mag ñi xamuñoon sax lii lan la bi mu ko yóbbulee magam Cheikh suñu maam Mouhamadul Khalifa daf ko wax ne ko indi naa benn jumtukaay boo xam ne dafay denc ay wax gis nga dañ ko doon exposé di wax lan mooy enregistreur lan mooy magnétophone dañ ko daanaka dañ ko doon expliquer pour nit ñi mën ko comprendre alors parce que loolu la fa fekkoon xalaat na itam journal am na benn journal boo xam ne Mawlana Cheikh al Islam daf ko bëggoon a defar mi ngi ko tuddee woon Ifriqiya al Muslima l'Afrique musulmane journal boobu itam Cheikh al Islam doon na ci dox donc kon doon na dox ci rajo doon na dox ci am ay journal boo xam ne dafay génn loolu la jamonoom tombé toon jamono Cheikh Mahi tombé télévision xëy na li ñuy wax rek qui peut le plus peut le moins gannaaw télévision gën a rëy ci yooyu yëpp gën cee jafe gën cee cher gën cee budgétivore maanaam lekk alal ëpp ci dépense ku dalee foofa après def yi ci ronam mooy gën a yomb waa kay jërëjëf. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah salaatu salaam ala rasulillah maa ngi nuyu bokki jullit yëpp di jiital ci nuyoo bi Mawlaay al Khalifa al Muazzam Cheikh Mouhamadul Mahi di ko ziyaara di nuyu mboolem njaboot gi waaye di nuyu Cheikh Mahamadul Amin mi nga xam ne moo toog fii ci Ndakaaru toogaayu xalifa bi di am mbégte lool ci dellu seem muafan saliman di ko ñaanal yàlla dolli ko wér te saxalal ko di ziyaara it Mawlaaya al Imaamul Akbar Cheikh Ahmad Tidiane di am sant yàlla gu rëy moom it ci dellu seem ci réew mi ànd ak wér ñu ñaan yàlla mu dolli ko wér te saxalal di ko ñaanal mboolem njaboot gi di nuyu bokki Sénégal waaye bokki jullit yëpp waaye ñooñ faydu impression bi moom sant yàlla la rek suñu sëriñ Mawlaay Cheikh al Islam moo doon wax ne wa ma tawfiqiya illa billah mooy ne jullit bi jéego bu mu seqi mu sotti te amul ci gàcc yàlla la soob ngëneelal yàlla la kon yàlla moomu la ñu njëkk wax alhamdulillah waaye nag ñu ngi sant yàlla it di ñaanal yàlla xalifa bi di Cheikh Mouhamadul Mahi mi nga xam ne nii la demee ci xilaafatoom ci jamonoom nga xam ne man ca Nigéria ren bi mu demee buñ ma laajee
gàtt ci Nigéria dama ne sëriñ bi daal at jamonoom mën nañ ko tuddee asrul futuhaat jamono ji nga xam ne yàlla ubbi na ci wala dolli na ci ubbi lu bari lii ñëw di benn ci mbir yi muy télévision bi dina bàyyi télévision moom lislaam ñoo ànd ndax alquran bu yàgg leen ñëwoon amma yatasaaluuna anin naba'il azim bu yàgg la ñu waxoon ne wa jituka min saba'in bi naba'in yaqin dundu nit ki wax mu wax sax dundu lislaam mais dundu nit ki ak information joxe information ñoo ànd lii nag mu doon lu doon séntu bu yàgg mu jéego yu bëri yu jotoon a seq waaye mu mel ni tey incha allahu li doon xeeñ bu yàgg ci togg bi mel ñu koy waaj yàq ñu ngi ñaan yàlla daal yàlla sottal ko waaye nag ñu ngi profité di wax taalibe yëpp ne leen mbir mi suñ mbir la du mbiru xalifa bi du mbiru ansaaru diin du mbiru sax fayda bi waaye nag ñooñ faydu ñëpp nañ ci jàpp te jàpp gi nag sama mbokk mi ma taxaw di Saalum Loum wala ku mel ni moom dangay faral di wax ne buñ ne nañ dem ruuji tool ba nga dugg ci jumaa ji dóor ay salaatu fatiha tool ba du set buñ ne nañ dem ruuji da ngay wut ruujukaay dem ca tool ba wàcc kon ñëpp liñ ci war a def ci suñuy dërëm nañ ko def ci ay xalaat expertise nañ ko indi def ko ci ñu ngi dellu di ndokkeel taalibe yëpp ci koor gi di ñaanal yàlla xalifa bi yàlla yàggal ko fi salaamaaleykum wa rahmatullah macha allah mu nekk ay kaddu yoo xam ne kaddu yu ñu rafetlu la waaye kaddu gu mujj gi rek mooy tey jii télé bi lan la mën a participer ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Mawlana Cheikh Ibrahim. moom kañ li ma wax rek xam nga Mawlana Cheikh al-Islam dafa am particularité bu xam ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee mën nga tudd waasitatoom ci yonent bi mooy Cheikhu Tidiane waaye Cheikhu Tidiane bi muy génn àdduna Tidiane yi téeméeri junne yu teg lañu tey jii Tidiane ñu ngi ci ay millions te li ëpp ci Tidiane yooyu ci fayda bi lañ maanaam ñooñ faydu lañu kon loolu rek particularité boobu nga xam ne moom la yàlla waxoon yonent bi moom la yonent bi waxoon ne inni rasulullahi ilaykum jami'an ñu koy donnante dam ñëw ci borom jamono tey di borom faydu nga xam ne moo boole les 4 continents am fa ay taalibe am fa ay njaboot ca ñooñ gox booba ñooñ dëkk booba ñooñu tey war nañoo am lu leen link war nañoo am link lu xam ne liaison bu xam ne moo leen di boole waxuma rek nit ñi liñ yaakaar Nigéria daf di dëkk bu rëy ñu yaakaar ne Nigéria rek la bay toj waaye tey foo dem ba Grenada ni ko Imam Hassan daan waxee boo demee ba Jakarta Indonésie gii nii boo demee ba Philippines tey taalibe Baay yaa ngi fa ñooñu war nañ am lu ñu boole te wax naa léegi ci ubbite gi ne yonent yàlla Suleymaan ak Hudhud ba mu ñëwee na ko foo nekkoon daf ne ko jiituka min saba'in bi naba'in yaqin indi naa la information saba mooy tey fi ñuy wax Yemen amma yatasaaluun ani naba'il azim information yonent bi sax liggéeyam balligh la jottali mooy communiquer donc il est temps taalibe Baay yi ñu am lu xamante ne ni benn canal benn voie autorisée assermentée légalisée nga xam ne lépp lu ñuy dégg war koo jëfee war koo jàpp foofu lay jaar ndax buñ toogee nii rek ñu tasaaroo kële di interpréter kële di wax lu ko neex nangam dëgg la loolu sax mënta ñàkk ci àdduna waaye war nañoo am voie bu xamante ne nii mooy doon la voie autorisée nga xam ne ku bëgg a xam lu wér ci faydu bi ku bëgg a jàng lu wér ci faydu bi ku bëgg a xam lu wér ci Baay Ñas nga dellu waaye it ñu mën fa di jaarit ba xam ni ma ko waxee taalibe ba lee nekk ca Nagorno Karabakh ak taalibe bi nekk ci Warxoox ñu mën di jokkoo di mën di déggante di xam ne ay bokk leen ci faydu bi salaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah jërëjëf sëñ bi fi nga daanelee am na solo trop ndax da nga wax ci communication mais ñun ndeysaan communication pour ñun rajo ak télé rek la mais kaddu gi nga xam ne yaa ngi koy jotalee doomu aadama yi sax te ñu jox la ko pour nga jotale ko sax loolu communication la wax nga wax ju xóot nag loo xamante ne sa waay ku yàlla defalul tawfeex dëgg ci Mawlana Cheikh Ibrahim doo mën a dégg li ngay wax waaye ñu ngi wax ne alhamdulilah rabbi alamin jël biñ la jël rëccu wuñ ko waaye di wax rek ne télé bi nga xamante ne tamit mooy chaîne bi nga xam ne mooy chaîne YouTube Barham Yéene TV loolu leen di ñaanal ak loolu leen di dégg ñaanal leen yàlla ni ma koy ñaanee toujours rek ngeen dem média de la fayda ma ne ngeen dem ba raw Al Jazeera ak CNN ak France 24 ndax bëgguma publicité ndax lii ngeen nekk rek mooy liñ doon wax lépp yéen a ngi ci ñu ngi leen ñaanal yàlla di leen ndokkeel yéen it incha allah ngeen dem ba mën a feggu ci wetu Medina Baye TV nga xam ne ni nga àdduna bi amee France 1 2 3 4 5 ba France 24 faydu bi tamit dinañ dem ba am Medina Baye TV 1 ba Medina Baye 24 te loolu lu war a am la ci idée bi la war a bokk
ndax dañu war a am Medina Baye TV buy làkk chinois war nañ am Medina Baye TV buy làkk portugais war nañ am Medina Baye buy làkk wolof buy làkk awsa buy làkk sawahili buy làkk amhara buy làkk tigray buy làkk tigiriñi yooyu yëpp kon war nañoo am Medina Baye TV 1 2 3 4 ñu ngi ñaan yàlla yéen incha allah ngeen bokk ñoom ci nam gën a gaaw. gannaaw bi ma sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu sant Mawlana Cheikh Ibrahima Niass maa xam ne mbooleem li tukkee ci diine dem ci tariqa ak fay yëpp ci loxoom lañ télévision bi yàgg naa ko bëggal suma bopp man ndax li ko war a doon amoon na jamono séquence bu ndaw la ñu doon jox rek ci ay gàmmu programme mu Medina gën caa bëri 15 minutes mu jeex yàlla dimbale ñu ak jamono ñuy dox ak Cheikh Ibrahima di dox ak ñun di dimbalanteeg ñun ba teraanga ji mu ubbil ñu ko lu du sant yàlla ak sant yàlla gërëm waa Ansaarud-Din gërëm leen yéen ñi nga xam ne yéen a ngànk mbir mi yëpp ndax télévision bi boo xasee bi am lépp lu doon nabb ci Cheikh Ibrahima dina feeñ ci àddina gi yëpp ni Baay feeñee ci àddina gi yëpp liggéeyam ak jëfam yëpp ak meloom ak jëmam yëpp même yasaaroo ci àddina gi yëpp télévision bi dina ko gën a jëmmal ba nit ñi xam lan mooy Cheikh Ibrahima lan mooy pays bi lan mooy ñoon pays bi li représenté ci yàlla li représenté yonent bi li représenté ci tariqa tijaan li représenté ci faydu. macha allah kii mooy sunu papa di Baye Bëgg Baye Diouf ñu gën koo xam ci Pa Bëgg Baye mu nekk loo xam ne wax na ko ci impression am ci li nga xam ne moom la télé bi nar a jariñ ci li nga xam ne mooy faydu Mawlana Cheikh Ibrahima ndax liggéey bi amul sikk ni Mawlana Cheikh Ibrahima li ko tax a jug mooy jariñ doomu aadama yi donc ñu bëri nag parfois dinañu wax ci mbir te fekk xamuñu lu mbir bi di tëddee donc bu ñu amee benn baat boo xam ne fa la lépp di génnee te bu baat boobu bu waxee ñu xam ne lu wér la mooy télé bi nga xamante ne tey jii lépp lu fay génn dinañ ko segg dinañ ko seetantal dina doon loo xam ne dafay méngoo ak li nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahima indi jërëjëf papa ñu ngi kontaan bu baax di la wax na la dalal jàmm vraiment ñi nga am contentement ci waxtaan ak yow bu baax. loolu maa ngi leen di ñaanal yàlla mi nga xam ne moom rek ay yàlla te képp ku yëkkati ku moo la yëkkati képp ku am barke moo la barke képp ku mucc moo la musal képp ku xam moo la warsakal maa ngi leen di ñaanal yàlla dolli leen a hubbi seen mbooloo gii yal na doon mbooloo bu wal gërëm yal na ngeen di yokk suba ngoon ci anam bu nekk panu gudd bu ànd ak jàmm bu ànd ak sutura bu ànd ak barke bu ànd ak barkeel bu ànd ak mucc ànd ak mucc le moom daal suma xol gi ni mu kontaanee ci lii sax bàyyi rek a xam ni mu tolluwaay man saxuma ko yal na ngeen jëriñu ci buntu taalibe mënuma wax fii janoo yéen te tudduma suma mbokk suma xarit Cheikh Ahmed Tidiane Al Amin macha allah yal na ma ko yàlla xottul zahir ak baatin ak képp koo xam ne taalibe ba Baay nga képp koo xam ne muqaddamu Cheikh Ibrahima nga yal na yàlla jëflanteeg yow ci mbaax yal na yàlla jëflanteeg yow ci jàmm yal na yàlla jëflanteeg yow ci yokkute yal na yàlla jëflanteeg warsak bu ñu xëjmaalee Cheikh Ibrahima ci bépp projet yi fi ba yi commencé ak yi commencé gu. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ñu sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass ñu leen nuyu yéen waa Barham TV ñu mbokk taalibe yi leen di déglu internet yeeg yooyu yëpp ñu leen di nuyu di leen ziar. waaw dañu gannaaw bu ñu nuyoo ak saafonte dañu bëggoon rek xam tey bi bés bi lu tax lan moo waral bés bi lan moo ñu indi fii nii tey bi waaw bés bi li ñu fi indi mooy cérémonie de levée de fonds boo xam ne pour la télévision Medina Baye TV muy chaîne de télévision boo xam ne pays bi yàgg na ko bëgg yàgg na ko fuglu yàgg na ko wut pour am ko di wéyale liggéeyu Mawlana Cheikh Ibrahim à travers le monde. Medina Baye TV nag ni mu tëddee al Khalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass moom le président de la République may benn chaîne de télévision mu tuddee ko Medina Baye TV groupe Medina Baye SAS dirigé ko léegi mu nekk chaîne boo xam ne ci fréquence 30 la nekk bu TNT nga xam ne adduna bi yëpp dinañ ko mën a seetaan
adduna bi yëpp dinañ ko mën a gis ba Nigéria ak fu taalibe Baay nekk rek chaîne bi dana fa yegg incha allah. xalifa bi nag bi ñu demee ba nga xam ne am na fréquence boobu am na chaîne de télévision boobu moom ci boppam mu wutal ko tur tuddee ko Medina Baye TV yàlla dogal mu jël chaîne bi mu jël liggéey bi teg ko ci suñu loxo ñun jàmbu xeebu bi ak Amadou Samb pour ñu liggéey ci ba nga xam ne télé bi dana tàkk mu bindal ñu lettre ba pare désigné ñu wax ñu loolu ñun nag ci suñu biir ak ci suñu organisation ñun ñoo xalaat def levée de fonds taalibe yëpp dugal ci seen loxo taalibe yi aussi xam ni du levée de fonds rek cérémonie de lancement la et de levée de fonds ñu xam ne ñu ngi lancé télévision Medina Baye ñu xam ne pays bi am na télé ñu xam ne liggéeyi Maulana Cheikh Ibrahim bi nga xam ne mu ngi koy def à travers le monde ñu mën ko véhiculer à travers cette chaîne de télévision. mën nañu waxaale ni lépp yemb na ginnaaw bis bi ñu amee fréquence bi li gënoon a jafe am nañu mooy fréquence bi macha allah fréquence bi nag soo ko amee rek daanaka mën nañu donc commodité yi télé ji am il faut que ñu jëlee ko ci mbokku taalibe yi il faut que ñu woo taalibe yi pour ci nekk di dóor solo nekk une télévision digne de nom télévision boo parce que boo xoolee télé xamante ne boo fasantikoo kooku télé la boo xam ne foo mu jël say matuwaay pour mu mën a communiquer mboolem taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim yi nga xam ne dañuy làkk yu fasantikoo te di def kon nag dafay nekk télé boo xam ne il faut qu'on se prépare il faut que ñu préparer ko télé la boo xam ne à travers le monde ñëpp ko war a seetaan kon nag télé bu mel noonu il faut mu am ay jumtukaay il faut mu am ay matuwaay il faut mu am ay mucc ayib yoo xam ne dinañ ko mën a taxawal ak ñi ci liggéey cadre am doole on va faire beaucoup de cadres yoo xam ne ci audiovisuel ay journalistes nga xam ne dinañ xam pays bi ba pare xam seen liggéey xam liggéeyu audiovisuel bu ko defee ñoom buñ ko rek xam naa mbir mi dina jëm ba kanam. jërëjëf Cheikh Ousmane Ndaw Al Karim ñu ngi lay gërëm ci jëf bi nga xam ne may nga ko doonte amoo ko waaye li nga wax leer na nañu mooy que ni que télé bi nekkul télé boo xamante ne comme télé yi nga doon waaye télé boo xam dafa naan am diversité ndax ki nga xam ne moom télé bi moom moo njëkk a indi diversité boobu mooy moom moo am fu ne taalibe moo am taalibe buy wax Hausa moo am taalibe buy wax anglais moo am taalibe buy wax français moo am taalibe buy wax langue yi donc kon télé bi ñu ngi koy xaar tamit ñu mën a servir ñi nga xamante ne bokkuñu xalaat kon donc loolu nga wax noonu dañu ko xaar ci télé bi incha allah waaye dama waxal nga beneen mbokk bu am solo mooy télé bi dañ ko nar a dénk ñoo xam ne dañu xam mbiru télé la ba pare nekk am loolu daf ci am solo nga nekk taalibe ba pare xam li nga xam ne yaa ngi koy liggéey loolu lu am solo dëgg-dëgg vraiment liggéey bi rafet na trop li ngay gërëm di la sant di la jox na le mot de la fin rek. waaw alhamdulilah ñu ngi leen di sant bu baax di gërëm seen teewaay bu baax a baax di gis tamit seen liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey gis nañ lépp rafet na macha allah yal na yàlla dëgëral chaîne bi yal na yàlla jox leen moyen sax ba ngeen am télé bu mag a mag comme ni Medina Baye TV amee fréquence bu mag a mag incha allah yàlla mën na loolu yàlla na ko yàlla def télé yi suñ gënee bëri rek yàqul dara ci pays bi donc ñun fiiruñu ci loolu dañoo bëgg télé yi gën a bëri ñu gën a wane liggéeyu Maulana Cheikh Ibrahim comme ku ci nekk rek am télé loolu sax moo ñu doon gënal.